Baye Wale Sidi naka mu Wally Seck moo fi ñëw di la seet bëgg nga kaa gis Sidi Wali bala ko ni ay faramaren ba ñu non faramaren ay bu nango wax ay ko la ne wala ko wax ngo ko dindi ko ala am ci ba dina dem ci ko am branzel jaay la ci xamul ba jaay pare ala jaay pare yonent bi bëgg naa yàlla bëgg yonent bi bëgg Serigne Touba mais nag gàllankoor yoo xam ne ñu ngi la koy def sa famille bu ma dégluloo tey bis dëgg la yéen ñëpp ngeen taxaw fii tey bis dëgg la gàllankoor yu lay def mère man bëggu leen ma waaye bu Nokoy Mbaye bëggu leen ma Nokoy Mbaye bëgg na ma sax mais dafa rax saytaane moo tax puusal foofu bëgguma nga taxaw foofu bu ma baaree puusal Nokoy bul dëgër bopp jàpp leen ni du moom mooy wax li toog ci moom mooy wax du loolu de def leen nànk rek Baye Fall ñëw taxaw Cheikh Ibra Fall léegi looy wax Wally Seck defal nànk rek Wally Seck ku baax la jaagam mooy yaayam Papa Thione mooy baayam xoole ñooy ñëwaat nañ seytaane yi ñooy muuroo doomu jàmbur yi ba pare di ko bëgg a xañ koo xam ne ku set la sama yaay moo ñëw fii taxaw pour bëgg maa muuroo ñu ngi tojalaat seen bopp si loo xam ne àdduna jaru ko seen doom yàlla moo ko moom kon ba leen koog yàlla waaye bu leen ko jéem a teg yenn yi